No, bye-bye, no. Kala yombul, kala du xalaat ne xoolal li ma tàjji tey baay. Non, démb prison bi métti na ñeen yooyu man lañ reeree. Non, instant yii nii ñeen te du jàmm léegi moom du ma doxati 20 heures baay. Xaaral ñëw doxantu ci koñ bi ñeen xool ci booy. waaye léegi mbaraan bi taxutul de. Ah, am na kuy ñëw de xaaral ma jéem a essayé si moom ma xool. waa mais yaay booy ça va si loo nekk yow foo dëkkee côté bii nii. sëñ bi ça va si jàmm man maa ngi dëkkee si côté bii nii rek à gauche peut-être xamee ma si koñ bi moo tax xam nga man moom bëri moo damay génn te damay voyager lu bëri xam nga damay dem ay France Amérique tu vois donc gis nga R plus 9B sax man maa ko moom tu vois. yaa ngi R plus 2 nii. oh rafet na macha allah mais est-ce que mën naa am sa numéro. non loolu amul problème jëlee sama numéro comme ça ñu gën a déggante sax loolu mooy baax. non tey duul naa nag tey moom duul naa ba doyaloo tey R plus 9 moom foofu fa laa koy jëlee ah nii la rek dafay duul rek bàyyi amoon tëdd ba suba ngeen pare woo. ay waay tey journée bi neex na de kii de xamu si sax kum dugg kii tey laa koy lekk ba poos mi bënd bu defati dara dama koy ngacc ba mu jeex tàkk. oui allo ça va yaa ngi si jàmm yaa ngi cool. non man nga tase woon la fois passée ça va yaa ngi si jàmm bu baax mais ça va quand même yaa ngi si jàmm de ah bàyyi nga ci jàmm rek waaw man de maa ngi nii di naan café sax xam nga rek café laay naan. ok d'accord oui ça va bàyyi ci jàmm rek oui mais xoolal dama bëggoon ñu tasee ci benn restaurant comme ça que ñu gën a mën a waxtaan. waa ñu gën a xamante waa restaurant laa wax ah yow lay jooy wala li ma la wax neexu la non ok neex na ma waaw sama maam xam nga rek li ma wax ni dafa ma fàttali sama benn maam moo tax